mbokk yi lu ma gëm moo tax tey ma woote ndaje bi lu ma gëm man mooy dëgg ak dëggu mooy dëggal Sénégal mooy biiralaat wax ci dama ne dëgg ak dëggu mooy dëggal Sénégal maa ngi leen di gërëm di leen di sant wala fu may daanale mooy ñu ñëpp ay jullit la te ku nekk ci ñun yàlla kese nga gëm te yàlla kese nga yaakaar moo tax yàlla bu mën lépp xam lépp sañ lépp ngeen may ma tibb ko ci suma xol dama ne yàlla na leen yàlla musal ci njiit dul wax dëgg